Ibrahima ñu ñëw tay ci Independence Day Gambia bi mais buñu waxé tay Independence Gambia amna lu ko jitu muy élection yi ndax yow dundu nga élection Gambia bi ren non nekuma fi won nak waye ma ngi won di ci struggle bi di fight pour ñu mëna am change of government naka nga don défé yow saxé ah suma xé bi mom ci di génné ay different facts nga xamné nit ñu ko wara xam ba paré tam génné Yaya Jammé xam nga ñi ba dañ fogon Yaya Jammé dañ ko def ni yalla so dañ warna wacce Yaya Jammé def ko nit muna wax waxante affaire Yaya Jammé wax affaire am ali mo def ci biir de cabinet baxul won ko nit yi ndax yaakar nga ne bi nga defé lolu ce message jall na ah ni ma ñëwé Gambie xam nga nit ci bari ñu may ñu may nuyu di may gërëm so really I am appreciate nako torop taw dega contentance bu baaxa baax Gambia am na président bu bes ñu gis tay ci Independence Day bi dekk bi yeb jog mu melni dafa am air bu bes bu amat Gambie ah air bu bes mo am Gambia de waaw te Gambia mom nañ ko liggey su nehe yalla jamm mo fay am ñu mëna defal dekk bi xamna ne government du ñew ñu bari ñu ngi qualify ñu ngi am vision ci baax so su nehe yalla dañ am Gambia bu nga xamne Yaya Jammé mu ngi yoni Gambia gannaaw ay 30 40 years nehe yalla mom nañ dem kanam Gambia gis nañ ndaw ñi gis nañ jigen ñi mu melni ñepp dañu doon xaar freedom ñu am ko ba tay ji ñu mëna woné seen bop ban yaakar lañu am ci président bu bess muy Adama Barrow xam nga government bi a président Adama Barrow fiñu nekk légui situation bu grave la parce que da ngay gis né ñom démocratie comme ni Sénégal Macky Sall bimu jëlé ñu ngi amone démocratie ba paré am structure yi nga xamné ñu ngi dox waye Gambia amuñ ben structures yépp ci Yaya Jammé lañ ko def so da ngay gis na fimu nekka ñom lañu wara def moy build dekk bi yépp build institutions yépp build government bi yépp te loolu dafa jël time so xamna nit yi ni ñaka patience waye dañu wara def ndank hol gay may gay touti baye gay rek ñu sét li ñom mëna def fekkon da ngay wax priorité lan moy priorité gouvernement Gambie bu bess priority moy di judicial system law si electoral systems army bi police yi pour ñu mëna enforce order of law